Bonjour, assalamu alaikum. Bonjour, bienvenue sur ma vidéo. Donc aujourd'hui, je vais commencer par le wolof et rester jusqu'au bout. Je finirai par le français. Assalamu alaikum. dal leen jàmm ci sama vidéo donc tey jii nii li ma bëgg a waxtaanee moom mooy diaspora consciente maanaam lan mooy diaspora consciente mooy ñi immigré yi nga xamante ne quoi qu'il arrive ak lu mu metti seen dëkk moo leen gënal lu ñu am fu ñu toll dañuy sagal seen dëkk. Parce que pourquoi diaspora consciente? On voit ce qui se passe en ce moment. Mais des fois problème bi mooy c'est de notre faute aussi parce que duñu valoriser assez suñu dëkk. waaw premièrement li ma bëgg njëkk a wax mooy lan mooy valoriser sa dëkk. sa dëkk ak nu mënti mel ak sikk bu fa mënti am ak quoi qu'il arrive yow yaa war a mën a sagal sa dëkk parce que man weddi naa nit nga toog di waxtaan ak moom mu nekk beneen nationalité wala beneen dëkk. di la laaj ne la mais yow sa dëkk li ma fay gis nii lu kii nii loo xamante ne c'est pas bien waaye yow sa dëkk nii la mel ak yooyu non dëkk boo mënti gis am na lu ci baax am na lu ci bon donc yow fexeel nga jaay sa dëkk maanaam li nga xamante ne moo baax ci sa dëkk nga wax ko. waaw loolu moom mooy indi respect moom mooy tax fu waay mën a nekk ku nekk rek sa dëkk daal na la gënal ak foo mënti nekk ci immigration lu mu neex sa dëkk na la ko gënal. waaw parce que tey damay joxe exemple France gi ñu nekk nii du lépp a neex de tout n'est pas liste et je suis sûre que ne yeneen dëkk yi tamit noonu la fa demee. waaye tey boo fi demoon tey fu sore àll ak lu mu sori nga dem fa des fois mun nga dem ci benn village boo xamante ne li fay nekk ci ay nit du mot sax des fois 20 personnes. waaw gis naa ko ndax tukki naa ci yenn dëkk yi. waaye dëkk ba boo fa demee am na nuñ koy valoriser de telle sorte que teg nañ fa loo xamante ne boo ñëwee mën nga kaa visiter ñu teg fa loo nga xamante ne boo ñëwee mën nga ko xool touriste bu fa ñëw daal am na daal loo xamante ne jël nañ ko sagal ko seen dëkk. bu fekkee ne spécialité culinaire la maanaam ci genre togg boo xamante ne ñoom dëkk boobu ñoom ñoo koy faral di def dañ la koy wax d'une façon ba nga xam ne yow affaire day nekk lu rëy ci yow te bu demee lu ndaw la ci ñun ci ñoom dégg nga ñu toppatoo seen dëkk mu set day tax ba yow da ngay am envie dem di visiter yooyu. pourquoi pas ñun ñu koy def aussi vis-à-vis que suñu dëkk yi maanaam suñu dëkk daal ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo génn ñun ñoo ko mën a jaay kenn duñu ko jaayal te ñuy wax lu positif ci suñu dëkk. waaw suñu dëkk ak lu mu metti suñu dëkk la dañ fa ñun même bu fekkee ne jóge nañ fa nekk feneen yor suñu njaboot nekk fi mais dañ fa bàyyi famille. waaw donc mënuñoo am leneen lu ñu gënal suñu dëkk donc premièrement c'était ça. ñaareel ba moom mooy loo tukki nga jur say doom ci àll ba maanaam nga nekk ci bitim réew. yaa xam foo mënti nekk ci àddina ci diaspora ba sëy nga fa am nga fay doom say doom quoi qu'il arrive na nga leen jàngal ne yow da nga jóge dëkk ñëw ñaa ngi dégg ñoom gaa c'est pas de leur faute fii lañ juddoo fi la ñu màggee donc culture dëkk bi foo jaar ñu bokk ci waaye nag bu ñuy fàtte di jàngal suñu doom yi lan mooy suñu culture dëkk pour ëllëg parce que dara gënta metti ci àddina xale bi juddoo dëkk bi mu dëkk maanaam ci diaspora bi muy États-Unis wala nu mu tuddati France gii nii wala beneen dëkk te xale bi luy culture dëkkam xamu ci dara donc xale yooyu en général dañuy réer parce que duñu xam ci dëkk bi ñu nekk nii duñ en général duñu leen fi considérer à 100% ak lu ñu fi juddoo yor kayitu tubaab beeg tout ça duñu leen considérer à 100%. tu vois ñu demati seen dëkk fu mel ni tey exemple Sénégal xale bi yegg foofu nekk ci dëkk ba mel ni propre étranger la foofu ci biir dëkk bi parce que benn de un doo làkk sa doom làkk bi yow rus ngaa waxanteeg sa doom làkk bi xale même bu juddoo nekk métis sax ci boppam wala mu juddu papaam nekk beneen xeet. yow mi nga xamante ne yow africaine nga yow war nga jox sa doom culture bi muy ku góor ki muy ku jigéen ki nag waaw muy jëkkër wala muy jabar ku ci nekk bu fekkee seen culture dafa différent fexeel ba yow africaine bi aussi nga inculquer sa doom culture bi nga xamante ne mooy sa culture te bàyyi di wax négativité loo xamante ne baaxul ci sa dëkk nga toog di ko wax sa doom naan kan dëkk ba dafa méttee dëkk bi dugg na fii génne fa la leen dee leen ñemel seen doom yi seen dëkk di leen yóbbu ñuy dem foofu noonu vacances ñuy miin seen dëkk nga xam ne bés bu ñu dañuy am seen ñaari culture dinañ xam ne man kat sama papa wala sama yaay ci beneen dëkk la jóge ñëw fii nii tu vois parce que des fois am na ay xale yoo xamante ni màgg nañ fii mais dañoo perdu de xamuñu ci dëkk bi ñu nekk nii considéré ñu leen fi à 100% bu ñu demee seen propre dëkk tamit ñu naan tubaab yaa ngi nootu kii loolu rafetul donc ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo fi nekk jur leen ñëw fi en tant que immigré ñun ñoo war a yar suñu doom yi ci ñu bëgg seen dëkk bëgg seen patrie ak lu mu metti parce que am nañu chance am ñaari culture yi mais bu ci benn culture bi ëppale moroomam du yoon yow africain bi waroo nangu loolu. waaw loolu dañ ko war a góorgóorlu bu baax a baax inculquer suñu doome bu ñu am complexe bi y a pas de complexe à avoir pour ñu yar suñu doom yi ci loolu moo doon deuxième point bi. donc troisième point bi mooy xale yi tamit bu ñu nekkee fii nii da ngay wax ak ñoom d'une façon que nekk nga ci dëkk bi jàng nga bu fekkee ne fii amoo fi opportunité boo demee sama dëkk muy sa dëkk maam boo fa demee di nga fa am beneen opportunité wala say dëkk parent. waaw parce que pourquoi même ñun ñi nga xamante ne foofu lañ juddoo màggee fa yaroo fa bu ñu ñëwee fii ci dëkk bi ci boppam ku ci nekk war ngaa bàyyi xel ne dëkkuñu fii
dëkkuñu fi donc war ngaa mën a yow ngay sabablu loo xamante ne sa dëkk bu ëllëgee bés boo gisul loo xam nga mën a dem sa dëkk waaye du ma tukki ci dëkk mu neex rek ma toog yaa ngi dégg sama lépp ma gérer ko ci dëkk bi donc bu ëllëgee bés bu musiba amee wala leneen am ci dëkk bi laay des dootuma mën a dem fenn parce que man sama culture fàtte naa ko xamatuma ci sama dëkk dara donc nañuy inculquer encore une fois ñun suñu bopp ci loolu tey bàyyi xel ne suñu dëkk dara waruñu koo gënal encore une fois voilà loolu moo doon 3e point bi 4e point bi ma waxati ko encore une fois te dama koy wax à chaque fois ci affaire investissement dëkk bi nga dëkk nii gaa mën nga fi investir parce que fi nga dëkk la plupart du temps li ngay passer sa vie à l'extérieur bi nga nekk nii mooy ëpp li ngay dund sa dëkk tu vois mais teewul yow dëkk ba nga xamante ne fa nga jógee bàyyi fa dara pour bu ëllëgee ndax mag day ñëw léeg-léeg mag day ñëw xale dañuy màgg dem seen yoon de nga nekk yow dong si biir kër muy yow ak sa jëkkër yug no ngeen mujj nekk ci kër naan da ngeen di xaar ay sët yu ngeen di toppatoo yooyu sa doom xale yi dañu am liberté am nañu liberté parce que am nañu chance ñoom découvrir yéen dëkk voyager bu ñu toogee France neexul ñu dem Canada wala ñu dem beneen dëkk yaa ngi dégg donc yéen lan ngeen di mujjee toog fii nekk mag nekk ci appartement yi yaa ngi dégg parce que dem nga ba nga xamante ne yow Sénégal amatuloo fa benn attache c'est-à-dire amatoo fa ay xarit amatoo fa ay andi jàmm ak yooyu noonu yow daal sa vie bu retraité fi nga te retraité fii wax dëgg yàlla neexul ñu waxante dëgg rek quoi qu'il arrive retraité fii moom ku nekk xam na ne neexul donc nañ leen investir suñu dëkk ak lu mu tuuti tuuti parce que même bu fekkee da nga investir foofu noonu même boo delluwul tam parce que ku nekk nag jaam ak pexem yàlla ak dogalam mun nga ne damay ñibbi yàlla dogal na ñibbi woo mais am nga fa dara investissement boobu di lay indil bés boo gisul loo xam bu fekkee yaa xam kër la da nga koy jaay bu xamee tool la da nga koy jaay wala leneen wala say doom tey nga may leen possibilité boo xamante ne bu ñu toogee fii ci dëkk bi mun am nañu kër dinañ ñam ñun kat suñu waajur am nañu kër Sénégal dañ fay dem vacances su ko defee ñu miin dëkk bi voilà donc loolu moo doon 4e point bi donc 5e point bi moom mooy soutenir communauté bu ñu naan soutenir communauté mooy ñun ñëpp ay africain lañ que ça soit ivoirien ba nu mu tuddati ghanéen ba yeneen xeet yëpp camerounais gi ñëpp ay africain lañu boo kon bu ci amee ko xamante ni génnee na commerce wala mu am lu muy def nañ ngir yàlla nañ dem ñuy jàpp ci même ñun entre sénégalais bu sénégalais ubbee dara nañ ci jàpp tu vois ñun rek ñoo mën a jàppale suñu communauté pour ñu jóg waaw waaye dem di enrichir yeneen communauté amul importance amul njëriñ donc boo gisee ñu xeeb ñu à travers le monde nit ñu ñuul ñi nangam c'est parce que ñun ñoo xeeb suñu bopp ba pare parce que ñun africain bëgg nañ lu jógee ca jàmbur mais bëgguñu dara pour lan ñun bëgguñu loo xamante ne ci ñun la jógee te pourtant ñun yeneen culture yi bizarrement dañoo ñee ñun li nga xamante ne moom la ñu am ma yokkal la ci Sénégal kenn gënuñoo riche culture laa lay wax ni kenn gënuñoo riche culture culinaire pour te dire dëkk bu ñu dem liñ lay boo njëkkee ne Sénégal liñ lay njëkk wax nañ la wax sa affaire u lekk ne la sa dëkk dafa neex am na jàmm chrétiens yi ak musulmans yi dañuy dund ci harmonie mais ñun dañuy xeeb suñu dëkk dem di jéggaani tu vois da ngay gis sa mbokk sénégalais mu am dara loo xamante ne nekk na di ko def au lieu ñu jàppale ko duñ ko jàppale dañuy préférer dem enrichir yeneen communauté il faut ñu am culture communautarisme communautarisme su affaire u racisme du affaire u dara affaire la loo xamante ne jàppale ñun rek ñoo mën a jàppale suñu bopp entre nous c'est pas parce que noonu nit ki bokkuma ak moom wala nit ki man de su ma jëndee ci moom day am benn daf may gën a yooyu déedéet du noonu même nit ki ni mu lay recevoir ci boppam del dem ci moom ngay jënd ci moom sa communauté la yenn bokk dërëm bi génnul gaal bi daal maanaam waaw loolu moo doon nu mu tuddati 5e point bi donc mu ñëw léegi ci 6e point bi tamit réseaux sociaux yi ñuy utiliser nii nañ koy utiliser à bon escient c'est-à-dire nañ ko utiliser ci loo xamante ne am na fulla am na fayda parce que tey jii nii nekk ci réseaux sociaux yi lu mel ni WhatsApp affaire yooyu noonu yow say humeur nit ñi ci lañ koy xamee boo xuloo nit di nga def recherche ci musique di nga def recherche ci xawma lan ak lan pour statut ko di ko gaarwaale mais loolu ban njëriñ la am yaa ngi perte sa temps yow temps bi ngay jël di ko xalaat di ko kii nit ki man li may wax à chaque fois dangaa bëgg a statut da nga bëgg du def dara ci ay ki def ci loo xamante ne yow sa bopp yow la concerné bëgg nga feccal bëgg nga musical bëgg nga li mais quand nga jël réseaux sociaux pour yow ma sàmba xuloo ngaa moom wala ma demba wala tey sa humeur neexul rek ñëpp xamee ko ne sa humeur neexul yaa ngay gaar wàlle yow façon recherche bi ngay def sonal sa bopp toog di xool ne bii wéy moom bu ma ko waxee doomu aadama mu metti wala mu kii ko mais quelle perte de temps dañu utiliser réseaux sociaux yi te des fois bu problème bu grave amee ci communauté bi maanaam ngay nit ku ñuul ñu toroxal sa mbokk nit ku ñuul doo jóg taxaw wax ci doo ko statut doo ci wax dara ñoo ngi nii ci problème américain yeeg ñeneen ak ñeneen ñëpp a ngi jóg commencé di jàpp mais tey imaginel tey bu fekkoon ne beneen africain la wala yooyu noonu ban communauté mooy jóg taxaw ci y en a quelques-uns parce qu'il faut pas mettre tout le monde dans le sac mais bëriwul nañuy donc utiliser réseaux sociaux yi ci lu am njëriñ di fédérer di wax ak nit ñi comme nii may def nii voilà keneen ak keneen di ko def
tu vois loolu dañ ci war a góorgóorlu bu baax a baax mën a jox envie xale yi nga xamante ne ñu ngi ñëw ñun peut-être suñu wàll wéy na pour xale yi ñoom ci seen bopp ñuy am envie di dem ci seen communauté. waaw sa yaay mënu laa jur mu nekk nit ku ñuul sa papa jur la nga nekk nit ku ñuul wala ainsi de suite même bu dee métis nga te yow xamaloo ci sa culture parents yi dara c'est pas bien loolu baaxul. donc xale yooyu beneen génération la ñu nekk di créer ni génération boo xam ne amuñu kii dañu nekk entre les deux dëkkuñu fii dëkkuñu fële du yoon loolu dañ ci war a góorgóorlu. donc loolu moom moo doon 6e point bi. donc beneen 7e point bi foofu laay terminer balaa may ñëw ci nu mu tuddati français bi moom mooy agir. nañ leen jóg bi mooy du ñu nekk di xuloo wala ñuy xeex mais ñu bàyyi victimisation bi waa man dañ maa def nii waa man tubaab bi nii wan nangam xoolal tardé la. nañuy créer si on a les moyens nañuy créer et les moyens il faut les créer da ngay créer sa entreprise nga jël ci ko xamante ne sa mbokk la pour nga mën ko dimbali pour moom mu jóg. boo amee looy investir fii nii yóbbu ko Sénégal sa dëkk wala beneen dëkk boo xam ne africain nga dem investir foofu mu nga mën a suqali ñi nekk foofu noonu jàppale leen. parce que tey boo demee ci dëkk nga fay tabax yaa ngi jàpp ci économie bi di nga jël maçon di nga jël peintre di nga jël corps de métier yëpp yoo xam ne c'est lié au bâtiment donc yaa ngi participer ci sa économie dëkk. donc nañuy def loolu nañuy góorgóorlu ci loolu bàyyi victimisation bi toog di wax rek fajul dara waaw. ñun ku ci nekk am nga boutique boo xamante ne jege na la boo xamante ne sénégalais moo fay jaay buy jaay loolu xamante ne ça t'intéresse nga dem foofu noonu moo gën ngay dem ci beneen xeet boo xamante ne moom ngay nekk di enrichir bokku la yow dara yow da ngay moom day am di yóbbu ci dëkkam yow nga war a am di jox sa mbokk parce que xam na ne ñun sénégalais ku ne xam na ni ñu bëggee suñu dëkk dañuy delloowaat suñu dëkk waaw loolu laa bëggoon wax donc nañ leen góorgóorlu ci baax arrêté victimisation bi donc 7 points yooyu laa bëggoon loolu nañ góorgóorlu ci suñu doom yi tàmbal leen suñu culture kat pour génération bi di ñëw parce que surtout après ñun ñooy perte parce que dara gënul neex nga ñëw ak sa doom Afrique wala yooyu ñu naan tubaab bi nii te xale bi ñuul kooku même xale bu nekkee métis sax waruñu ko woyee tubaab parce que am na waajur boo xamante ne jàngal na ko làkk gi même bu xale bi mënul làkk bu ñu waxee dina dégg li ñuy wax loolu dafa am importance. donc merci beaucoup maa ngi leen di jaajëfal sama nouveau abonné yëpp maa ngi leen di jaajëfal gis naa sama abonnement yi ni muy yokkee merci beaucoup bu leen fàtte di partager di ko liker pour affaire bi gën a jëm kanam daal man maa ngi fii de toute façon saa yi mu ko mënee rek dinaa def vidéo jaajëf. donc je vais passer par la partie en français parce que nag j'ai des abonnés qui ne se comprennent pas le wolof dama am ay abonnés yoo xamante ne dégguñu wolof donc damay wax ak ñoom ci français. donc aujourd'hui je voudrais vous parler de la diaspora consciente. c'est quoi la diaspora consciente en fait? donc il est temps qu'on se réveille. Entre frères et sœurs, il faut qu'on se réveille. Donc, c'est 7 points que je vais vous souligner. La première est, c'est quoi la diaspora consciente, comme je viens de le dire? Ça veut dire qu'il faut qu'on commence maintenant à se rendre compte que nous serons les seuls et les uniques, les seuls à faire émerger notre pays. Personne ne le fera à notre place. Et il faut qu'on parle de notre pays positivement. L'Afrique, oui, c'est dur, mais c'est pas l'enfer non plus. Il faut qu'on arrête de dire que l'Afrique, c'est dur, l'Afrique, c'est l'affaire, ça. Non. Parce que si tu as la possibilité de venir en Europe et de te mettre à l'aise, c'est pas chez toi, mais tu as réussi à te faire un cocon, tu as réussi à t'intégrer. Donc, dans ton pays, si tu fais la même chose et que tu parles bien de ton pays au lieu de dénigrer ton pays, surtout moi, j'aime pas quand les gens discutent avec d'autres nationalités en disant « Ah oui, mais ton pays, c'est comment? Ton pays, c'est dur. Hein? Non, si, c'est dur comme partout, même en France où nous sommes. C'est dur. Mais il faut pas toujours appuyer sur le truc où c'est négatif, en fait. Si tu parles toujours de ton pays en négatif, qui c'est que tu veux qui va parler bien de ton pays? Mais personne. Même ici en France, tu vas dans des villages où il ne se passe rien du tout. Mais ils ont une spécialité qu'ils vont mettre en avant, qui donne aux gens envie d'aller visiter leur région ou quelque chose comme ça. Pourquoi nous, on ne peut pas le faire? Mais nous, à chaque fois, on dit oui, non, mon pays, il est comme ça. Non, c'est pas vrai. Il faut qu'on commence à donner de la positivité à notre pays et de la visibilité. Nous serons les seuls à pouvoir vendre la destination de nos pays. Voilà, que ce soit le Sénégal, le Cameroun, le Côte d'Ivoire et tout ça, en gros, les pays africains, nous serons les seuls à pouvoir les vendre. Personne ne le fera à notre place. Voilà, c'est la première des choses que je vous dis. Donc, la deuxième, nous avons des enfants ici. Nous avons pas mal de gens qui ont des enfants ici. C'est pas parce que ton enfant, il est né ici qu'il est pas obligé de connaître ta culture. C'est pas normal. Quoi qu'il arrive, il faut apprendre la langue à ton enfant, bien l'apprendre à ton culture, l'imprégner dans la culture de ton pays, amener vos enfants aussi en vacances pour qu'ils se mélangent avec d'autres gens pour comprendre que moi, c'est vrai que je suis née ici en France ou bien aux États-Unis, l'enfant en question, c'est pas de ma faute, c'est que je devais naître ici. Mais mes parents sont venus d'ailleurs, donc je dois connaître les deux cultures. Parce qu'en général, des enfants qui sont comme ça, qu'on n'a pas montré les deux cultures, ils sont perdus. Hein, parce que souvent, ils sont même pas considérés dans leur pays de naissance. Hein. Et de l'autre côté, quand ils partent en Afrique, on les considère comme des blancs, entre guillemets.
C'est parce qu'ils n'ont pas la culture. Donc, n'ayons pas honte et arrêtons d'être complexés, d'expliquer à nos enfants l'Afrique et de leur donner le bon côté de l'Afrique. Parce que quand j'ai des enfants comme ça, quand tu l'inculques depuis l'enfance, l'amour de ton pays, quand il grandira, il aura envie d'y aller. Et il peut même se créer des opportunités, c'est-à-dire quand l'enfant reste ici et qu'il n'a pas, comment on appelle ça, qu'il n'a pas pu réussir ici ou bien qu'il n'a pas des opportunités, mais il peut rentrer dans les pays de ses parents ou de ses grands-parents et devenir quelqu'un. Mais ça, c'est aux parents d'inculquer ça aux enfants. Voilà, donc c'est une autre partie que je voulais vous dire. Et la quatrième chose, encore une fois, investissons chez nous. Nous tous, nous savons qu'on se dit à chaque fois, oui, moi je vais rentrer chez moi et tout. Peut-être que ça ne se fera pas, mais donne-toi une ouverture d'investir dans ton pays. Tu vas gagner de l'argent et puis même si tu as envie de revendre, tu revends. Et même si toi, un jour, tu ne rentres pas, tes enfants auront une opportunité d'aller s'installer dans leur pays, dans le pays de leurs ancêtres. Mais si les parents eux-mêmes n'ont rien investi sur place et tout ça, donc les enfants, ils n'ont pas envie d'aller là-bas. Donc ces enfants seront des enfants dans un autre pays et comme je l'ai dit, entre les deux. Ils seront entre les deux, ils ne seront pas des vrais Africains, comme on dit entre guillemets, mais ils ne seront pas non plus des vrais Français ou des vrais Américains. Donc il ne faut pas se leurrer sur ça aussi. Il faut donner toujours l'envie et l'ouverture et surtout de bien calculer que les enfants qui sont nés ici, ils ne seront pas toujours à 100% comme nous. Ils auront leur vie. Peut-être qu'ils voudront quitter la France pour aller dans un autre pays. Mais s'ils ont une autre opportunité pour d'aller en Afrique, ils le feront. Voilà. Donc la nouvelle génération, en fait, il faut qu'on se bat pour la nouvelle génération qui arrive. Nos enfants, nos petits-enfants, il faut qu'on leur donne l'envie de retourner au pays et de le développer. Voilà. Donc il y a une autre, cinquième partie. Il faut soutenir la communauté. Ayons l'habitude de soutenir notre communauté et arrêter d'aller enrichir les autres communautés. Tu es ivoirien, tu es sénégalais, tu es, je sais pas, camerounais ou quelque chose, tu tiens une boutique, il faut que ta communauté, que ce soit nous les Noirs, pouvons aller là-bas pour pouvoir t'aider à développer ta communauté. Parce que même, quoi qu'il arrive, hein, si on te donne l'argent, toi tu vas réinvestir l'argent dans ton pays. Au lieu d'aller enrichir d'autres communautés, entre guillemets, il faut qu'on apprenne. Il n'y a que moi, les Africains, que je vois qu'ils adorent ce qui vient d'ailleurs. Et pourtant, les autres communautés adorent nous ce que nous avons. En fait, on ne connaît pas notre richesse. Parce que moi, je prends l'exemple de chez nous au Sénégal. Quand tu vois quelqu'un qui te dit, oui, mais t'es de quelle origine? Ah, je suis du Sénégal, mais chez vous, c'est bien. Hein? Les chrétiens et les musulmans vivent en harmonie, vous avez la paix et vous avez une culture, comment on appelle ça? Vous mangez très bien, vous avez du bon tiers, vous avez ci, vous avez ça. Mais pourquoi nous, on ne voit pas? C'est ça le problème, en fait. Il faut qu'on se réapproprie nos cultures africaines et qu'on revienne vers nous. Personne ne le fera à notre place. C'est ça le problème. Donc là, il y a une autre... Donc, je disais la sixième partie, c'était utilisons les réseaux sociaux à bon escient en fait. Donc, ça ne sert à rien d'utiliser les réseaux sociaux pour régler des conflits, de faire des clashs, de faire des Congos, ça ne sert à rien. Il n'y a que nous les Africains qui utilisons les réseaux sociaux pour faire ces genres de problèmes. Et, quand je pense qu'on peut utiliser les réseaux sociaux pour parler à sa communauté, gagner de l'argent, faire du business et tout ça, donc franchement, sans genre de mentalité quoi. Nous serons les seuls à pouvoir changer notre mentalité. Personne ne le fera à notre place. Donc la septième et dernière chose que je voulais dire, c'est qu'il faut qu'on agisse en fait et d'arrêter de se victimiser. Ça aussi c'est un autre problème. C'est vrai, c'est dur ce qui arrive des fois. Mais qu'est-ce qu'on fait pour changer ça? Qu'est-ce qu'on va faire pour changer ça? Qu'allons-nous faire pour que nos enfants puissent vivre en paix, qu'on les respecte et tout ça, qu'il n'y aura pas de problème parce qu'on est pauvre ou bien on vient dans un pays où je ne sais quoi et quoi. Donc attends, le monde change, hein? Pourquoi nous, Africains, nous ne changerons pas avec le monde? Il faut qu'on réussisse à agir. Agissons et arrêtons de blablater, de parler comme ça pour ne rien dire des fois. Juste s'offusquer d'un problème qui vient d'arriver et après on retourne chacun dans notre petite vie. Il faut qu'on agisse en communauté, c'est-à-dire créer des opportunités, créer du business pour la communauté afro, créer des choses, aller soutenir notre communauté, parler, utiliser les réseaux sociaux pour fédérer. Voilà, donc c'est ça que je voulais vous dire aujourd'hui. Merci à vous. N'oubliez pas de vous abonner, de liker et de partager. Merci beaucoup. À bientôt. Au revoir.